léegi comme par exemple dafa am ñoo xam dañu gëm alxuraan ak sunna am ñi gëm alxuraan képp topp ci alxuraan képp buñ ko waxee mooy li nga xam ne nee nañ suñu borom li mu wax ci alxuraan képp loolu doy na jaratul ñu ci yokk leneen ak ñi nga xam ne dañu gëm alxuraan bi ak leneen buñ ne leneen mooy li nga xam ne jàpp nañu waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la te mooy leeral li nga xam ne peut-être ñun leerul si ñun bokk ci alxuraan ci yenn xadis yi moo koy leeral léegi nag am ñeneen ñoo xam ne aussi dañu gëm ne ñuy woowee seen bopp muslim peut être bugg leen maa leen waxee Coran ma leen woowee Coran bu dee yow Alpha ak Yacine du ma leen wax Coran damay ne muslim tu vois donc yéen muslim yi bëgg maanaam da ngeen ne lépp nekk na ci alxuraan lu maanaam nu ñuy jaamoo yàlla tàmbale si njàpp ba ci julli bi lépp mu ngi ci biir alxuraan léegi man mi nga xamante ne peut être xëy na loolu leerul ci man damay soxla ma mën a xam loolu fu mu nekk ci biir alxuraan bu ko defee man ak samay morom mun nañu wëral seen bopp ba gis li ngeen di wax xam ne fii la nekk donc bu ñu taayee sax ci joxe référence bu fekkee ne téere bi jegow la boo waxee fu mu nekk nit ki dina mën a wëral boppam bu ko defee waxtaan bi gën a avancé aussi tamit saa bàyyi moom it dafa gëm sunna nee na am na yi ñuy wax ne maanaam peut-être xëy na li ñu bëgg a référé woo ci alxuraan ne lépp dafa nekk ci wàllum njàpp beeg julli beeg yu mel noonu wute naag li nga xam ne moom la jàng ci téere bi ci alxuraan bi ngeen jàng moom it moom ba mu xoolee gisu ci loolu donc mu doon ay mbir yoo xam ne yu ñu war a leeral la ci fair play ci yar ci xam-xam donc Alpha ak Soxna Yacine je pense peut-être yéen a bokk personne man Soxna Yacine mi miinu ma ko noonu moo tax xëy na ba ma waxee léegi ci laa gën a comprendre xëy na moom it mook Alpha xëy na ñoo gën a jege donc Soxna Yacine bu la dara métti ci kaw panel boo amee dara looy soucié waxal ak man bul adressé nit ñi peut-être loolu day compliqué parce que ñi nekk ci suuf xamoo ñëpp am na ñoo xam ne mun nañ def sax exprès am na ñoo xam ne sax amaana mun nañ bañ a waxtaan mun na leen bañ a intéressé mais ngir perturber la mais comme da ngeen nekk samay invité dinaa fexe ba yéen ngeen nekk en l'aise ànd ak seen maanaam nekk ci teraanga boo xamante ne aussi tamit heure bu ngeen sentir bëgg a yeewee ko tamit mun ngeen yeewee bu ngeen sentir que tamit toog waxtaan bi day gën a yaatu mun nañu yaatu maanaam nekk ak yéen mais dama lay ñaan rek nga calmer aussi tamit bàyyi ñu gérer ko à ma façon à ma manière xëy na peut-être miinantew ñu mais Alpha xëy na bu dina comprendre fi may waxee genre affaire yi mel mais comme soxna ma bugguma aussi tamit di nangu kàddu gi ci wala soit di kii damay bëgg aussi nga dal yow ni nga ko sentir ñu gën a waxtaan bi gën a équilibré ñun ku ñu yor comme pour mën a waxtaan ak yéen suñu baay mu ngi fi jantub dëgg ngi fi sëñ Isou lu ngi fi xel xalaat yi yéeg na Ibra Fall Ousmane Fall ñëpp a ngi fi mais jàpp naan peut-être xëy na suñu baay jantub dëgg moo ci gën a pour l'instant moo gën a taxaw gum ci wet googu bu fekkee ne dem nañ ba moom peut-être kenn war na ko wutu du ñu ñàkk sëñ Isou wutu ko comme Alpha yaa ngi fi aussi ak Soxna Yacine léegi kàddu gaa ngi noonu ma xool kan moo ci tàmbale ñu ngeen expliquer ñu maanaam julli bi ni muy kii après bu ko defee suñu bàyyi aussi tamit moom ñu xool position am incha allah comme nekkoon nga ci suuf yaa ngi xam nga ni ñuy jullee xam nga ni ñuy jàppoo yu mel noonu mais yow sa bos ñun xamuñu ko te yow ñaari wet yëpp xam nga ci dara donc bu explication mu gënoon yomb jox ñu tamit source yi fu mu nekk waxtaan bi dina gën a neex. commentaire yi it maa ngi leen koy ñaan ngir yàlla ak yonent bi bu kenn wax kenn dara lu ko métti parce que waxtaan la ñuy sàkko xam-xam la ñuy waxtaanee pas-pas yi wute la donc damay ubbiwaat commentaire s'il vous plaît ñu tapoter aussi tam ñu respecté ñu fi nekk ñu waxtaan bi gën a yaatu incha allah maa ngi lay jox kàddu sëñ Alpha. jërëjëf Nabi merci bien encore une fois bon man sànq fii Yacine dama bëggoon ñaan laay commencé Alpha may ma tuuti ma wax ak spectateur maanaam spectateur yi ñiy seetaan laa bëgg ñaan leen ñu leen waxtaanu lislaam la nit ku ne mën ngaa far fenn mais comme da ngeen a bëgg dëgg gi leer te ngeen jàpp ni yéen a am dëgg jërul ay baat yu ñaaw jërul xuloo alxuraan la ñuy wax bu ngeen téyee rek déglu ki am dëgg danañ ko xam donc dama bëggoon daal mu gën a teggi ne kenn bañ a wax kenn lu ko naqari man ngeen a wax nag seen idée par rapport ak ça mais fexe leen bu leen frustré kenn wala ngeen di ko ñàkk war ma dal voilà léegi ñi ñuy yéegal s'il vous plaît bu fekkee ne koo xam ne toppal alxuraan jarul muy ko bugguma Sofiane kay bëri parce que day indi problème kii xawman mi xaw ma kan la bu fekkee ne dafa jege Alpha mën na yéeg bu fekkee ne jege ko aussi tamit ñu wàcce ko yeneen place yi ñi nga xam ne bëgg nañu yéeg waxtaanee ci pas-pas bu wuute bi ñooñu laa gën a xama yow lan nga su nit nga wala. waaw salaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp. waaleykum salaam.
man muslim laa quoi. Quran macha allah c'est bien Quran day topp. kon baax na kon bisimilah mu ngoog ayca Alpha kon bisimilah sa baay yaakaar naa li mu wax leer na quoi kon na maase fépp nag mooy ñi ci kaw ak ñi ci suuf respect la ñu ñaan waxtaan ci xam-xam ak dal ñu avancé jeex na ayca Alpha bisimilah. Alpha may ma tuuti nga baal. Inshallah am na solo. Nabi maa ngi lay sant bu baax di la gërëm macha allah ci cër bi nga ma cëralee parce que boobu ba léegi maa ngi jox nga ñu cër macha allah te dalal nga ñu dal bu am pas dal bu am yar macha allah kontaan naa si bu baax a baax parce que ñu sa panel rek nga jox nga ci nit ki cër te xamoo ko loolu dafa am solo bu baax a baax maa ngi kontaan bu baax di delloowaat cër bi di la wane ni incha allah rabbil dinañ ko doxalee ak cër ak respect te dëgg rek moo ñu ñor te dëgg ci yàlla lay bàyyeekoo te téere yàlla gi rek moo am dëgg macha allah. am na solo jërëjëf yal na yàlla fay la yow ci témoignage bi ñu gisandoo ñun ñëpp dëgg ndax dëgg rek a ñor incha allah sëñ Alpha bisimilah kon ma jox la temps wala jox la temps bu doy nga wax ma temps bi nga bëgg bu defee aussi tamit mu bañ a doon loo xam ne dañ leen di dagg ak genre affaire mel voilà léegi Nabi bon di nuyu aussi tamit Youmane Cité sama mbokk muslim bi di ko jaajëfal bu baax a baax bon je pense que bu fekkee dañu bëgg ci débat ci julli je pense que exposé la war a nekk ndax julli dafa doon problème ci ñi nga xamante ni doonuñu ay muslim ndax ñoom dañoo gëm ni téere bi yàlla jàngale ci julli te soo xoolee pour temps bi quoi ma xam temps bi bu ko defee mu bañ a téere bi bëri na plus de 100 aaya yoo xamante ni yàlla ci julli ak lu ni mel lay wax muy ay asaka ak yu mel noonu ñun muslim yi dañoo gëm ni diine yàlla moo ko moom yàlla moo koy jàngale julli yàllaa ko santaane kon yàlla mënta santaane julli te du wax naka la ñuy jullee ñun dañoo gëm ni julli yàlla wax na naka la ñuy jullee maa ngi lay jox 5 minutes maa ngi lay jox 5 minutes dégg nga 5 minutes léegi man dama doon xëy nii sax taxaw waaw léegi man dama doon xëy nii dama mujjee gaare sax pour mën a dugg ci waxtaan bi mais comme que sama mbokk muslim bi Youmane Cité dugg na man dama koy mujjee bàyyi ak waxtaan bi quoi mën a nekk tegwaat ni ci yoon bi pour xëy nii quoi mais amul problème ma jox ko 5 minutes bu ko defee ñu kii bu ko defee mu gën a yaatu daal. joxal Youmane 5 minutes bi. voilà d'accord incha allah ok Youmane ñu ngi lay jaare di la dalal di la magal baax. waaw salaamaaleykum maa ngi ziar ñëpp. waaw comme que 5 minutes lañ ma jox bàyyi ma. non nuyul pare. non nuyu naa ñëpp asalaamaaleykum ñëpp maa ngi leen di ziar. mon di ziar Yacine maa ngi leen di la ziar di ziar ñëpp Khalilur Rahman ak Ousmane Ibrahim. da ngay soppeeku. amul solo quoi mais voilà donc pour julli bi yàlla moom moo santaane julli. te voilà donc bu fekkee ne daf ñu santaane julli sant ñu jàpp. maa ngi tuub si li ma la dog maa ngi tuub gars yi ne 5 minutes bi dafa tuuti ma jox la plus wala ça dépend ci yow ni nga ko bëgg a saxale. defal 10 minutes moo gën a gaaw 10 minutes. defal la 10 minutes. Khalilur Rahman voilà ñu ngi lay ziar. voilà donc ñu continuer donc yàlla moom mooy wax surat al-Hajj. surat 22 verset 77 yàlla moom mooy wax yaa ayyuhalladhina amanu d'accord yaa ayyuhalladhina amanu rakawu wasjudu wa'budu rabbakum wa if'alul khayra la'allakum tuflihun maanaam yàlla nee na vous qui avez accepté la foi yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm rukoo leen sujjoot leen jaamu leen seen borom te def leen ko ni mu gën a baaxee pour ngeen réussir loolu la yàlla wax ci surat 22 verset 77 yàlla nee na nañ ko def bu baax verset 78 d'accord yàlla mu ne wa jaahidu fillahi
haqqa jihaadi huwa tabaakum wa ma ja'ala alaykum fi ddiini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammaakumul muslimiina wa qablu wa fi haadha li yakuna rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada ala nnas fa aqimu salata wa atu zakata wa'tasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm bon fii ne dafa wax ne engagez-vous pleinement pour Allah maanaam naka lañ koy waxee nekk leen ak yàlla ni mu waree moom yàlla moom moo leen tànn mu def leen mu defalu leen benn fitna benn mettit ci diine ji mooy islam inna diin indallah islam. Donc ci diine ji ngeen topp doxalinu maam Ibrahim millata Ibrahim moom mi nga xam ne moom moo leen tuddee ay muslim avant ak après bi yonent bi ñëwee. Donc avant moom moo ñu tuddee muslim ak après pour que yonent bi mu nekk shahid mu nekk koo xam ne moom mooy témoigner pour si ñun te ñu nit ñun ñooy témoigner si nit ñi. mu ne taxawale leen julli établissez donc la salat ngeen joxe asaka ngeen taxawal jullit joxe asaka te ngeen téye bu baax ci yàlla ngeen jàpp bu baax sa yàlla moom mooy seen àndandoo mooy seen protecteur te quel excellent protecteur. Yàlla moom mooy ki nga xam ne moom la ñuy jàpp pour mu ñuy dëgëral te ku jàpp si yàlla jàpp nga si lépp. léegi yàlla mu ne xam nga moo ñu foofu moo ñu fa sant julli donc war a mën a wax ni ñuy jullee. booy julli yàlla ne na iza qumtum ila salaati faqsilu wujuhakum. donc surat 5 verset 6 yàlla nee na bu fekkee ne dangaa bëgg a jokk dem ci julli yàlla nee na dangay raxas sa kanam faqsilu wujuhakum. d'accord yaa ayyuhal lazina amanu idha qumtum ila salati faqsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. maanaam raxasal sa kanam raxasal say loxo ba si say conc wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. maanaam nga masa si sa bopp raxas say tànk ilal kaabayni maanaam ba si say cheville kaabayni. wa in kuntum junuban fattaharu. bu fekkee ne nag da ngeen a sori setal leen seen bopp. wa in kuntum marda aw ala safarin. bu fekkee ne da ngeen a feebar wala ngeen nekk si voyage aw jaa ahadun minkum minal tayammamu te bu fekkee ne amoo leen ndox nag na ngeen a tiim. donc fii nii surat 5 verset 6 yàlla mu ngi fiy jàngale d'accord nan la ñuy jàppee. donc ku ko xamal ne mu ngi si surat al-Maïda verset 6 yàlla expliqué na foofu ni ñuy jàppee. maanaam dangay boo jógee jëm si jur ba waree julli dangay raxas sa kanam raxas say loxo ba si say concu masa sa bopp nga raxas say tànk wala nga masa sa tànk ça dépend ndax xafs nga yor wala warsu. parce que fii nii wa arjulakum la wax donc wa arjulakum waxul wa arjulakum xafs d'accord donc day tombe day ànd ak faqsilu d'accord bu la neexee nga raxas bu fekkee ne xafs nga yor bu fekkee ne warsu nga yor nga masa. donc yàlla wax na foofu ni ñuy jàppee. léegi yàlla nag nee na la ok léegi jàpp nga ba pare nan ngay jullee. yàlla nee na surat 2 maanaam Baqara surat 2 verset 144 yàlla mooy wax pour yonente bi ne xam nga jàpp nga ba pare léegi nag booy jublu da ngay jublu Makka d'accord da ngay jublu masjidil haram d'accord. yàlla nee na qad nara taqalluba wajhika fis samaa'i fala nuwalliyannaka qiblatan tardaha
fa walli wajhaka shatral masjidil haram. Donc surat 2 verset 144 yàlla nee na ñun gis nañ la ngay tourner sa bopp ngay tourner sa kanam si kaw asamaan si léegi nag ñun ñoo la wax nga jublu fan nga jublu masjidil haram moom mooy Makka, d'accord. donc booy julli nga war a jublu masjidil haram. donc jàpp ñëw na maanaam Ibrahim wax nañu ñu julli, waaw Ibrahim tuddee nañu muslim, yàlla wax nañu nan nañuy defee julli, nañ ko defin bu baax. jàpp bi ñëw na, jublu masjidil haram ñëw na. léegi bu fekkee ne temps bi mu yàlla nee na da ngay zikr ba pare, surat 87 verset 15 yàlla nee na da ngay zikr ba pare, maanaam da ngay tudd turam, da ngay woo yàlla après nga taxawal salaat, d'accord. donc surat 87 verset 15 waskara sma rabbihi fasalla, donc nga tudd sa boroom ba pare nga taxawal julli. loolu moo tax ñun muslim yi bu ñuy julli dañuy zikr, dañuy tudd yàlla ba pare ñu tàmbali suñu julli. yàlla nee na léegi waskara sma rabbihi fasalla, maanaam tuddal turu yàlla ba pare nga julli. léegi nan ngay tuddee turu yàlla daf la koy wax ci surat 17 verset 111. surat 17 verset 111 yàlla mu ngi la koy expliquer nan ngay defee zikr, parce que ci surat boobu yàlla dafa lay expliquer nan ngay tare ci julli ba pare ak nan nga koy sàbbale. donc surat 17 verset 111 ku ko mën a lire nanga ko lire. yàlla mu ngi wax fa qul alhamdulillahi alladhi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. donc wa kabbirhu takbira da ngay ñëw bu fekkee da ngay julli da ngay ñëw nga zikr comme niñ ko waxee ci surat 87 verset 15 yàlla nee na da ngay zikr ba pare nga taxawal julli. donc wa kabbirhu takbira, maanaam boo ñëwee da ngay taxaw na Allah parce que yàlla nee na da ngay muslu ci seytaan avant ngay tari alquran. donc surat 16 verset 98 surat 16 verset 98 surat 16 mooy an-Nahl verset 98 yàlla nee na bu fekkee ne xam nga julli yàlla dafa wax aqimu salata li dhikri, te dhikr bi moom mooy alquran. donc bu fekkee ne da ngay tari alquran da nga war a muslu ci seytaane. donc doo ñëw rek nga tàmbali di wax xam naa temps bi mu mayuma ko mais maa ngi jégalu lu bari. donc surat 16 verset 98 yàlla nee na bu fekkee ne da ngaa bëgg a tari alquran donc da ngay muslu ci seytaane rajim. maa ngi tuub bu ma jëlaatee sama parole après ma kii jërëjëf. waaw góor am na solo. léegi da ngay jàpp fi nga yemoon rek yaa ngi ci taxawal julli yaakaar naa foofu nga toll pour booy ñëwaat nga xam ne day doon continuer da ngay continuer comme temps biñ la may mu bañ a doon temps bu inutile. am nga 10 minutes quoi, d'accord. léegi saa bàyyi ñu jox la kàddu wala dañuy bàyyi Khalil Rahman mu nuyoo après ñu jox la temps nga ñëw incha allah. yaakaar naa j'espère que gars yi jël nañ note parce que mu ngi doon jox ay kii. voilà mu ngoog. léegi ma jox la temps ñu dem. waaw ziar na bi. doole ziar sëñ Khalil Rahman. baay booy maa ngi ziar baax a baax. ñu ngi kontaan lool ci débat bi. wala exposé bi ni mu tàmbalee nii ak dal gi ci amagum. yaakaar naa ne ay njëriñ war na fee mën a jóge daal. effectivement. léegi man moom maa ngi noté waale damaa xamut. voilà après bu saa ay pare nan lay demee léegi après ñu ñëw
xool ndax aay yi day jàngale julli wala daa am lu ci yàlla wax rek wala yàlla dana lii def leen ko ci biir julli ak yeneen yoo xam ne nii sax bu dee loolu la kon loola daa war a jàngale julli lu mel ni salli li rabbika wanhar nga xam ne boo jullee ba pare da ngaa war a rey dara comme que bala ngaa julli da ngay zikkar yàlla tamit nee na jullil ta nga loj loolu lu ci nekk xanaa danañu ko mën a leeral après incha allah. voilà waaw loolu damay voilà comparé gul lu muy waaw kay bisimilah ma gaay mi ngoog jërëjëf sëñ Khalil am na solo ayca saa bàyyi kon maa ngi lay jox 10 minutes incha allah nga kii ci incha allah mi ngoog bisimilah. waaw léegi asalaamaaleykum wa rahmatullah. léegi moom mi ngi tàmbalee ci verset surat 22. waaleykum salaam. surat 22 verset 77. nañ dem foofu ndax man li ma doon proposé mooy bu ñu waxee benn verset layale ko ñu wax ko nit ñi ñu dégg li yàlla wax mu leer ci ñoom léegi fii surat 22 bi mu jox 77 lii fa yàlla wax moom tudd fa fenn julli d'abord il faut ñu d'accord ni verset bi yéen ñi may déglu yàlla tudd fa fenn julli salaat mooy julli ci arab dafa wax ni yaa ayyuhal ladina amanu irka'u rukoo leen amul dara luy wane ni rukoo kese mënta nekku jaamu yàlla usjudoo ngeen sujjoot wa'budu rabbakum ngeen jaamu seen borom waf'alul xayra la'allakum tuflihun ô vous qui croyez inclinez-vous prosternez-vous adorez votre Seigneur et faites le bien peut-être réussirez-vous yéen ñi may déglu ndax dégg ngeen fii yàlla ni rukkoo ak sujjóot ci julli la nekk fii moom loolu day écarté wu de façon claire définitive boo demee ci 78 ba itam def moom la ca teg mooy wajaahidu fillahi xaqa jihaadihi wa ma jaala ilaykum fi diini min xarajin millata abikum ibrahima huwa sammeekumul muslimina min qablu fiha wa fadal yakunu rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada ala nas fa aqimu salata taxawal leen julli fii moom principe bu taxawal julli jàpp ma ni ñaari jullit wuute nañ ñi yàlla daa digle jullit ñi julli foofu amul xilaaf idée la boo xam ne mën nañ koo teg fee ndax ñëpp jullit ñëpp d'accord ni yàlla dafa digle ñuy julli kooku amul werante jullit ñëpp d'accord ni yàlla nee na bu ñuy julli ñu jublu màkka ñi foofu amul werante fi werante wi nekke mooy ni ñuy jullee kayfiyat salaat ni ñuy jullee or ñaari aaya yi indi moom ni ñuy jullee amu ci ñi ñuy jullee amu ci da ngeen ci d'accord ak man irkoxo wasjudo tekkiwul ni irkoxo wasjudo daa nekk ci julli yàlla waxu ko fenn fii juróom ñetteelu aaya bi mu indi muy surat 5 verset 6 mooy ni ñuy jàppee foofu aussi moom am nañ fi iskaliya bu mag a mag a mag ñoom ñi ndax Umar ñi doon wax nanu waxal ndax booy jàpp da ngay raxas sa tànk wala danga koy masa wala yàlla daa wax ñaari wax ndax ñi ci ëpp moom dañ doon wax ni da ngay masa sa tànk moom nee na bu la neex raxas bu la neexee masa loolu nag am tànn so wala ne amul ci lislaam soit yàlla dañu ñu raxas ko wala yàlla nee nañ ko masa kon verset jàpp boobu soit da ngeen di wax ni yàlla nee na ñu masa ko te bu ngeen ko waxee day laaj dalil bu wala yàlla dañu ñu raxas ko bu boobaa day laaj dalil voilà léegi mu dem verset 244 kooku problème xibla la amuñu problème xibla amul benn jullit kuy julli doo jublu Màkka bon mu dem verset 87 surat 87 verset 15 foofu aussi dama fa yóbbu nit ñi ñu xool ndax yàlla dafa wax foofu nii la ñuy julee wala waxu ko fa bu ko fa waxul nga xam ne kon li muy indi te ñun ni ñuy julee lañ soxla puisque dees na julli du problème ci jullit ñi jullit ñëpp war a julli loolu principe la bu niyal islam ala xamsin yonent bi da ko saxal donc bu ñu demee 87 surat 87 maa leen na tuuti mo ci jus yi laa dem surat 87
87 mooy al aada verset 15 fii li yàlla wax mooy qad aflaha man tazakke wa dhakara isma rabbihi fasalle mooy et se rappelle réussit certes celui qui se purifie et se rappelle le nom de son Seigneur puis célèbre la salade. Donc fii aussi gisuma ko fii fu yàlla waxee ni kayfiyatu salade nii la ba tey tuddal yàlla julli tudd yàlla julli ñëpp lañ wax tudd yàlla allahu akbar tudd yàlla la booy tam lii la wax allahu akbar jooju tudd yàlla la kon bu verset 117 aussi bu ñu fa def même chose lañ fay fekk ce qui veut dire que développement bi mu def yëpp li ma gis mooy principe bu jullit ñëpp dañoo war a ànd di julli kooku jërul développé jullit ñëpp ci d'accord principe bu jullit ñëpp dañuy jublu Màkka ñëpp ci d'accord principe bu jàpp ñëpp ci d'accord mais nag jàpp parole escalier bi am mooy ndax dañuy masa wala dañuy rax sa tànk loolu jotoon naa ko laaj léegi ñu dem surat 17 verset 117 fii aussi man am naa fi parole ndax surat 17 man gisuma fa verset 117 yaakaaruma ne surat 17 am na verset 117 mais ñu xool ko surat 17 surat 17 verset 117 est-ce que waxut 111 111 la wax kon xëy na waaw xaaral ma dem xool mën naa am loolu la surat 17 al Isra de toute façon boobu moom amul kii surat 17 moom kii la jeexee al Isra 111 la yem mooy dernier verset bi 111 la yem ma dem 111 xool walhamdulillahi alladi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min dhul du boobu xanaa bu dee verset 110 bi qul ad'u llaha wa ad'u rahmana ayyan ma tad'u falahu al asmaul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabilan fii aussi dañ fay amaat ñoom problème mu dégg arab ak xam li yàlla wax di invoquer Allah fii it waxu fi julli ca départ ba invoquer Allah le tout miséricordieux, quel que soit le nom par lequel vous l'appelez, il a les plus beaux noms. Et dans ta salade, ne récite pas à haute voix et ne l'y baisse pas trop, mais cherche le juste milieu. Fii aussi njuumte ci ñoom mooy fii yàlla ñaan la fi wax affaire ñaan nit ki buy ñaan yàlla fii du affaire julli nii julli nga xam ne moom lañ codifié ndax li la koy xamal mooy xul ad'u llaha wa ad'u rahman kon nit ki day ñaan di woo yàlla ci turu Allah wala rahman léegi wala tuxafi wabtaxi bayna wala alhamdulillahi allazi lam yattaxis donc wala wal asmaul husna donc fii ñaan yàlla boo demee ci ñi dégg alxuraan ñëpp firi ko dañuy wax ni verset bi ñaan yàlla ko tax a jóg moo tax mu naa bul biral ñaan gi bu ko suufee ndax yonent bi ne yàlla taxul ba nga yuuxu soriwul ba nga koy kii da ngay nekk ci juste milieu bi booy ñaan jarul nga yuuxu naa yàlla may ma da ngay nekk ci juste milieu bi jàpp naa ni loolu moo doon dernier verset bi mu indi maintenant par rapport ak synthèse bi may def mooy li nu soxla daal mooy yàlla jàngale na julli war na ak warul benn jullit wérante wu ci Makka la ñuy jublu wala jubluwunu Makka kenn wérante wu ci li ma ni nekkul ci alxuraan te kenn du ko ci indi mooy yàlla wane na ni ñuy julee tàmbali bi ba fin bi nga ni yàlla nee na def leen lii loolu amul ci lislaam te it lii nga waxagul indiwu ko ndax yow dangaa indi ay aaya yoo xam ne yenn yi danaa julli leen yenn yi wax jàpp mais kayfiyatu salaat loolu mooy muskila bi suñu digg yéen ak nombre raka bi surtout d'abord ñaata julli ñoo am ak julli gu ne ñaata raka la lii mooy problème principal bi te du ngeen ma indil ñaata jullee am du ngeen ma indil ñaata raka mënu leen ko génne ci alquran amu ci ko ci amit téere baa ngi fi nit ñaa ngi fi firi baa ngi fi ñaata julli ñoo am nga indi wax ni ñaata julli yaa ngi ak ñaata raka ñoo am doo ma indil ñaata raka ba yowmal xiyam du ngeen ma ko indil
ba yowmal xiyaam du ngeen ma indil ñett waaw jàpp naa ne loolu laa bëggoon wax dans une première intervention man ngeen ko jaxat ko wala diggante bi bu fekkee Khalil lay jël 32 minutes yu des mais man nañoo bàyyi ba pare après ma jox ko xam naa man su ma intervenir ñaar ñett damay bàyyi Khalil mu continuer tax den dañu ko am kudd do lakk mais na ñëwaat intervenir at ma joxee sama idée bu fekkee Khalil day jël mu jël asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sa baay am na solo macha allah man xam naa li ma bëggoon sax mooy comme am na ñoo xam ne sax peut-être am na lu ñuy jot a laaj mooy moom wax na ni muy jullee xëy na julli bi jeexagutoon su ma sañoon sax saa baay maanaam ba ngay intervenir dama bëggoon yow it maanaam nga saxal ni sunna ak alxuraan di boolewoo saxal julli ñun julli bi ñuy julli bu ko defee nit ñi comprendre bu ñu jëmee ba jeexal ci loolu ñu ñëw ci wàllum teggi maanaam kii wax na ni mu jullee ba nga dégg ko ba mu pare ci julleem yow it nga expliquer sa julli ba nga pare ci après mu doon débat boo xam ne ku ci nekk day joxe li mu am ñu mën a comprendre xam naa noonu la doon gën a kii mais ci kaw daaji bi nii peut-être xëy na ñu bëri dina leer ñenn ñi du leer ci ñoom daal parce que ñaari wet la da ngay kii dafa saxal après ngay teggiwaat donc day xaw a mélange wu ci niñ koy li ma waxoon exposé voilà moo tax moom mu wax ni ñuy jullee ba jeexal wala man ma wax nañ ko reprendre puisque moom ni mu développé moom la damay am moom laa expliqué quoi waxaguñu ni muy jullee danoo wax loo xam ne waaw voilà moom laa léegi Nabi léegi est-ce que duñ ko reprendre mu wax moom léegi waaw man damaa bëgg a joxe solution bu dee may ngeen ma ok vas-y léegi man comme que ñun ñëpp dañuy exposé mënoon naa nekk tey ñu jël seen julli wala ñu jël suñ julli bu subaa ñu jël seen julli pour xam nga mën sinon pour mu bañ a gën a gudd mais comme que ku nekk da ngay sàkku sa morom indi ni ngay jullee ñun moom ni ñuy jullee wóote wuñ ci mais comme amut kuy julli ñaari rakk am kuy julli ñeenti rakk amut kuy def lii kii di def lii mais comme que loolu lañ bëgg bu dee déggatu leen ma da ngeen sama connexion bi day am problème léegi baax na waaw très bien mën nañoo def ku nekk jël par exemple 5 minutes wax ni ngay jullee rek pas nga indeegum ko par exemple man dama naan su may julli damay li xam kàbbar tari fatiha taru saar roko siggi ci roko sujjóot siggi ci sujjóot li du ma jëlal 2 minutes dégg nga su ma waree taaya ma taaya julli ci yonent bi ci biir taaya gi yooyu yëpp ma ngi ci xadis yi jàngale na ko daal di sëlmal su ma àggalee fa may àggalee subhaana rabbiyal a'la dama koy wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdi dama koy wax su may rukoo subhaana rabbiyal a'la dama koy wax su may sujjóot yooyu yëpp xam naa fi mu nekk ci xadis yi li may def yëpp processus bi tamit ni ma ko waxee damay def lii su ma paree teg ci lii su ma paree teg ci lii su ma paree teg ci lii parce que noonu la ma ko xadis jàngale léegi moom comme lii ma wax daa war a wax su may julli damay kàbbar bu dee day kàbbar su ma kàbbaree ba pare fatiha su may kàbbaree allahu akbar laay wax wala subhanallah parce que yàlla wax na fa sabbih bismi rabbika ak yooyu yëpp wa kabbirhu comme bu dee kabbirhu bi lay jël bàyyi bële moo wax ñu lu tax muy jël bii la yàlla wax ñu def ko ci julli ba mu leer su ma paree dama rukkoo tari fatiha tariw saar rukkoo damay siggi ci rukkoo bu dee am na ñoom dañuy siggi bu dee duñ siggi noonu la ñuy plongé dem sujjóot ñu de wax bu dee dañuy sujjóot siggi ci sujjóot am na wala benn raaka bi boo sujjóotoo rek noonu ngay jugaatee taxaw ñu wax ñu ko bu ko defee ñu xam ñoom processus bi ba pare rek ñu indi lay yi est-ce que comprendre nga li ma wax léegi lay wu ne ñu tàmbalee ko benn par benn man sama kàbbar mu ngi nii la ma ko yonente bi waxee booy julli rek kàbbaral wala yàlla ne booy julli kàbbaral wala booy julli sàbbalal kàbbar mooy allahu akbar sàbbal mooy subhanallah dégg nga baat bu ne daa am lu muy teg waaw léegi sëñ Ibra Fat voilà mu ngi noonu comprendre naa léegi mais dama bëggoon parce que ñaari wet la quoi ku ci nekk bu indee ba pare après ñu dugg ci phase boobu maanaam mu doon loo xam ne xëy na comme 10 minutes yaakaar naa mënoon na ci kii mais comme ñoom dañu ne ci alxuraan képp la ñuy tënk ñu joxe ñoom ni ñuy jullee ci alxuraan ba pare ñu expliquer joxe maanaam fi mbir yi nekk ci alxuraan nga xam ne nit ñi dañuy wëral seen bopp buñ jógee ci loolu débat même bu fekkee ne réussirul tey bi jeexul tey yaakaar naa dinañ ko àggale su ma juumul léegi ñoom bu ñu jógee ci loolu ñu doog a dugg ci voilà ñu door a dugg ci loo xamante ne jàkkaarloo bi lay doon après ku ci nekk indi yow li nga yor bu jaree sax am koo xam ne day taal écran wone li muy wax ñu affiché ko mu kii sinon bu ñu defee nii rek
day xaw a féetewu boor te bu dama tey dama bëgg lu équilibré kat daanaka sax noonu lañ koy doxalee dama bëgg maanaam ñu gën a sentir que ni débat bi ñoom bokk nañ présenté voilà léegi comme moom sànq mu ngi tolloon ci wàllum taxawal ñu bàyyi ko mu continuer bu jeexalee après saa bàyyi bu ñuy ñëwaat yooyu nga indi li ngay saxal ci alxuraan ak sunna ñu xool bu ñu paree nag bu ñu jógee ci loolu après ñu mu doon teggi ñu mën a xam moom it li muy dajji bu fekkee da koy dajji ci alxuraan wala ci sunna bi ñu mën a comprendre saa bàyyi it moom kazalika bu ñu jógee ci loolu après Ibra Faty moom it mën na intervenir ñu xool bu fekkee ne Ibra Faty mooy continuer après mu continuer incha allah loolu laa xalaatoon quoi pour mu bañ a. ñu bañ a donc bàyyi ma continuer. ok incha allah maanaam daal principe pour moo comprendre. maanaam bu ma comprendre bàyyi ma continuer rek après yow nga may ma leer bu fekkee comprendre na principe dañ koy bàyyi. déedéet bàyyi mu damay laaj xaaral ba nga ko ne jëru yàkkamti ndax damay laaj moom dañ koy bàyyi mu exposé li muy exposé mais après ñu bàyyi amul commentaire ci loolu man ma wax li may wax noonu principe boobu nga bëgg daal nag. voilà waaw nga xam ne moom ni mu waxee julleem ba pare yooyu boo pare après. maanaam wax ni ngay jullee. voilà. voilà donc sànq foofu lañ toll woon si seytaan yàlla nee na bu fekkee ne da ngay tari alquran. saa bàyyi micro bi rek comme damay bañ maanaam mu kii. nga muslu si seytaan surat 16 verset 98 yàlla nee na wa iza qara'tal qur'ana fasta'iz billahi minash shaytani rajim maanaam bu fekkee ne da ngay nekk di qara'a di lire alquran di réciter alquran d'accord muslul ci yàlla pour mu musal la si seytaani rajim mooy iblis léegi noonu ngay def léegi boo musloo ba pare yàlla nee na la léegi instant yaa ngi si julli gi muslu nga si seytaan yàlla nee na la léegi mën ngaa tari li mu la wax si alquran d'accord 29:45 surat 29 verset 45 d'accord surat 29 verset 45 29 mooy Ankabut verset 45 yàlla mooy expliquer mu wax mu ne utlu ma uhiya ilayka minal kitaabi wa aqimis salata inna salata tanha anil faxsha wal munkar yàlla nee na nga réciter li ñu la révélé si kitaab bi d'accord c'est alquran bi utlu ma uhiya ilayka minal kitaabi wa aqimis salata maanaam yow li ngay réciter doo ñëw di tànn lu la neex di ko réciter da ngay jël si Qur'an bi nga réciter léegi nag nan nga koy réciter est-ce que da ngay réciter si kaw wala da ngay réciter si suuf yàlla nee na la surat 17 verset 110 surat 17 verset 110 moom la juum sànq man 111 laa ko doon wax mooy moom muy wax 110 et 110 bi yàlla nee na la qul idullaha wa idu rahman ayyan ma tad'u falahul asmaul husna wala tajhar bi salatika wala tuxaafid biha wabtaghi bayna dhalika sabila yàlla nee na bu fekkee ne yow mu ne ko waxal ne ñaanal nga utiliser Allah turu Allah nga ñaan si Allah mbaa nga ñaan si ar-Rahman maanaam ar-Rahman mooy ki nga xam ne mooy aji yërmande gi soit nga ñaan si Allah mbaa nga ñaan si ar-Rahman xamal ne moom moo yor melo yi gën a rafet léegi nag nee na ci sa biir julli d'accord wala tajhar bi salatika bul yëkkati ca kaw ci sa salaat a salaat mooy julli bul yëkkati ca sa baat ca kaw wala tu xaafit biha maanaam bul wàccee sa kàddu ci suufa yàlla nee na wabtaghi bayna dhalika sabila maanaam wutal aw yoon ci diggante bi maanaam pas ci kaw a kaw pas ci suufa suuf ba kenn du la dégg waaye wutal aw yoon ci digg bi surat 17 verset 110 léegi noonu ngay réciter parce que fa nee na la utlu ma uhiya ilayka minal kitab maanaam da ngay réciter li nga xam ne moom lañ la réciter si moom lañ la révéler si kitab bi wa aqimis salaati te nga taxawal julli léegi booy julli doo wax ca kaw a kaw doo wax ca suufa suuf da ngay wut aw yoon si digg bi loolu la yàlla wax
ku bëgg jël li yàlla wax ku bañ nag yaa ko bañal sa bopp mais yàlla loolu la wax. léegi bu paree si loolu bu fekkee ne yow par exemple tey jii da ngay ànd ak kenn ngay julli ak kenn kooku noonu dafa war a noppi parce que yàlla dafay wax mu ne surat 7 verset 204 surat 7 verset 204 7 surat 7 mooy surat al-Araf d'accord verset 204 yàlla mu ngi wax mu ne bu fekkee ne dañuy réciter d'accord wa iza quriyal qur'anu fastami'u lahu maanaam bu fekkee ne dañuy réciter alquran déglu ko wa ansitu la'allakum turhamun maanaam bu fekkee ne dañuy réciter alquran d'accord déglul comme jinne yi nu ñu doon déglul bu baax nga noppi bu ko defee yow nga am yërmande yàlla maanaam yow booy julli rek yaa ngi wax amul problème mais bu fekkee ne nga am koy jullil kooku dafa war a déglu d'accord loolu noonu lay demee noonu la yàlla santaane. léegi moom nee na rukkoo ak sujjóot bokkul si julli après mu wax ñu ban jaamu yàlla la fan la koy dugal quoi parce que yàlla moom si julli la ko teg surat 22 verset 77 d'accord surat 22 verset 77 surat 22 mooy hajj d'accord surat 22 verset 77 mooy surat hajj aya 77 ya ayyuhallazina amanu rukuu wasjudu wa'budu rabbakum wa if'alul khayra la'allakum tuflihun moom mu waxoon nañ ko sànq d'accord donc moom mooy rukkoo ak sujjóot boo xam ne si julli lañ koy defee bu fekkee ne moom dafa am beneen jaamu yàlla boo xam ne daf ko si def bu boobaa mooy loolu. léegi nag boo demee ñun bu ñuy julli dañuy ñëw zikr ba pare taxawal julli loolu wax nañ ko da ngay ñëw wax allahu akbar après nga réciter nga dugg si julli nga jublu Makka d'accord ñëw wax allahu akbar après tari sa li ngay tari boo taree sa li ngay tare à voix médiane yàlla nee na la voix moyenne ngay wër maanaam voix boo xam ne si digg bi da boo ko réciter ba pare après nga rukkoo wax nañ ko sànq 22:77 boo rukkooyee ba pare après nga sujjóot léegi nag si biir sujjóot bi yàlla nee na foofu nga koy sàbbal moom la Xalilur Rahman doon wax sànq surat 15 verset 98 surat 15 verset 98 surat 15 mooy al-Hijr verset 98 d'accord yàlla moo ngi wax fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin maanaam tuddal sa borom d'accord te nga bokk si ñi nga xam ne moom mooy ñi di sujjóot kon boo sujjóotee da ngay sabbal yàlla d'accord foofu nag boo sàbbalee yàlla fa sabbih bihamdi rabbika sabbih isma rabbikal a'la bu la neexee mën ngaa sàbbal yàlla noonu mu la neexee mais xamal ne boo sujjootee da ngay sàbbal yàlla léegi nag après boo paree si sujjoot bi mën ngaa ñaan yàlla nee na la boo ñaanee ba pare léegi nag da ngay wax alhamdulillah pas amin y a pas de amin si kii bi amin amul si alquran surat 10 verset 10 surat Yunus aya numéro 10 yàlla nee na bu ngeen ñaanee ba pare donc surat 10 verset 10 boo fa demee di nga fa fekk boo ñaanee ba pare lan ngay wax amul amin mais yàlla dafay wax wa daawahum fiha subhanakallahumma wa tuhiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin maanaam nee na si fin wu seen ñaan lan ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin noonu lañuy jeexale ñun suñu ñaan kon ñun suñu julli mooy ñun dañuy jàpp comme ni ko yàlla waxee surat 5 verset 6 bu ñu jàppee ba pare ñu ñëw taxaw jublu Makka surat 2 verset 144 bu paree dañuy zikr ba pare dugg si julli gi zikr bi mooy surat 17 verset 111 dugg si julli bi wa uhiya ilayka wa utlu ma uhiya ilayka minal kitab foofu dañuy jël li ñu sant ñu tari ko si biir
kitaab bi ba pare niñ koy taree nag duñ ko taree ca kaw duñ ko taree si suuf dañ koy taree si digg bi loolu la yàlla wax surat 17 verset 110 bu ñu taree loolu ba pare ñu rukkoo surat 22 d'accord bu ñu rukkooyee ba pare après ñu sujoot surat 22 verset 77 bu ñu sujootee dañuy sàbbal yàlla surat 15 verset 98 bu ñu sàbbalee yàlla ba pare dañuy ñaan bu ñu ñaanee ba pare ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin foofu la ñu pare jërëjëf maa ngi sant ñëpp di leen gërëm di wax ne voilà donc noonu la ñuy jullee jëlee ko ci alquran di sant borom bi di sant yéen ñëpp jërëjëf. waaw góor macha allah temps bi jeexagutoon mais comme wax dëgg fi yàlla li nga doon àggale mat na incha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax ma jox sama baay naa bu ñëwee après du ñàkk xëy na Xalilu Rahman bëgg a ñëw xaw ma da nga koy jox mu continuer wala da ngay ñëw léegi saa baay incha allah am na solo ma jox la 2 minutes bisimilah. attends Xuman yow yaa wàccee sa bopp wala j'ai pas compris de. Xuman yaa wàccee sa bopp parce que dama doon jël ascenseur bi léegi gisatuma la. waaw man nekkatu fi. nekkatu fi kay. bon waaw xam naa. lii moom Nabi maa ngi lay ziar di nuyu bu baax a baax. lii moom doy na waar di. waaw mais vas-y ñu ngi déglu vas-y na continuer. non faaw mu ñëw comme ñoom ñaara doon wax na bàyyi mu ñëw rek. non non léegi exposé moo dem naa xam nga dafa am problème réseau rek. dégg ma Ibra Fati. maanaam ñun li nekk mooy li jullit ñëpp nekk. waaw moom moo dem quoi. ki doon wax moo dem. moo dem kay gisutuma ko de. ñun kay dégg nañ ne wax dinañ jotoon rek yàlla. dama doon jël ascenseur bi jékki-jékki gisutuma ko quoi. waaw léegi saa baay na continuer rek ñun ñu ngi déglu voilà. non mais comme moom la doon waxal je pense que peut-être muy wax ak moom après ñu kii comme dafa am lu ñu waxante woon lii tamit amul sens quoi wax noonu après kii noonu wala saa baay loo gis da ngay kii ak moom noonu wala. human setup bu lay amee dégg. waaw xam nga moom principe bi mooy maanaam principe bi mooy. julli mooy fondement l'islam. képp ku koy def danga koo war a teg ci lu leer. loo xam ni kenn du ko werante. nombre raka bi des ko war a xam. nombre julli yi dañ ko war a xam te kenn du def approximation l'islam amul approximation. dama ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nun sunna mooy sunu fondement pour nu dégg alquran. xamsu salawaatin katabuhunna allahu ala al abdi fil yawmi wa laylati yonent bi nee na yàlla bind na leen juróomi julli guddi geeg bëccëg bi nii yonent bi waxee ni yàlla bind na leen juróomi julli guddi ak bëccëg noonu la ñu waxee julli gu nekk ñaata raka lay doon ak wan waxtu lay doon. tisbaar dañ koo xam nun jullit ñëpp nu xamandoo ko mooy su jant bi weesoo midi 1h jotee. takkusaan jullit ñëpp dañ koo xamandoo timis jullit ñëpp dañ koo xamandoo gée jullit ñëpp dañ koo xamandoo ay milliards yi jullit di ko def suba jullit ñëpp dañ koo xamandoo ni ñuy jullee nun ñëpp dañuy kabbarandoo jëm penku. alxuraan moo nu digal nu jël xibla Jérusalem la yonent bi masjidul xibla tey ni boo ko déggee yonent bi da daan jublu Jérusalem ba yàlla ni ko wëlbatikul jublu màkka kon nun jullit ñëpp màkka la ñuy jublu nun jullit ñëpp tisbaar ñeent lañ koy julli takkusaan ñeent lañ koy julli timis ñett lañ koy julli gee ñeent lañ koy julli suba ñaar amul ñaari jullit ñu ci wuute lii dafa nekk lu tawatur maanaam dafa nekk lu jullit ñëpp di def lu jullit ñëpp di def kenn du ci laaj dalil naa fu mu nekk ci téere jullit ñi ñoo gën a wóor téere
loolu daf nit ñi dañ ko war a dugal ci seen bopp kon ñun ñi jullee ni yonent bi doon jullee saxaaba yi doon ko jullee waa Makka waa Madina waa Sénégal waa Touba waa Louga ñëpp di ko jullee jullin woowu ku la ko exposé xam nga ko da ngay jàpp tisbaar jublu penku kabbar fas sa yéene kabbar tarifaatiye ci suuf teg ci aw saar rukoo siggi sujjóot siggi am dal toftale ko nii nga koy defee ba ca sëlmal ba nga taaya sëlmal ñaari rakka yu njëkk yi nga jàng faatiya ko saar ñaari yu mujj yi nga jàng faatiya kese bu dee timis ak gee ñaari rakka yu njëkk yi da ngay jàng ca kaw ak suba ñaari yu mujj nga jàng ci suuf lii lépp yonent bi moo nu ko jàngale mu leer non seulement dana ko jàngal mais da ko doon jëf nu topp ko kon jullit amul expliqué di ko wëri ci ab téere xoolal julli ñi ni ñuy jullee noonu mooy julli gi léegi nag ki ñëw indi julli goo xam ne benn jullit julleewu ko dolli ci ni moom lépp ci alxuraan la koy génnee kooku moo am devoir wax ni man lii may julli mi ngi nii nit ñi teg seen bët ñaari rakka doo ko génne mukk ci alxuraan amul ku ko ci mën a génne muy benn ñaari rakka amul ku ko mën a génne ci alxuraan nombre julli yi amul ku ko mën a génne ci alxuraan nga xam ne da ngay teg texte bi ñu ubbi verset bi liir ko ñëpp xam ne li yàlla nee ne heure julli suba nekk nii tisbaar nekk nii takkusaan nekk nii timis nekk nii géemoo nekk nii loolu nga xam ne nag mënta nekk nit bu ne da koy jaamoo yàlla mais li muy jaamoo yàlla ñun dañ naan lii du jaamoo yàlla puisque alxuraan ji nga wax sax ni yow moom ngay topp mënoo ko cee génne masala xilaaf yi foofu la nekk mooy ni ñuy jullee te benn jullit du ko jullee nekkul ci alxuraan bu nekkee ci alxuraan yabal ñu ci saar yim nekk ñu gis ko te bañ a def lii fu yàlla tuddee julli nga ne foofu yàlla nangam déedéet aaya yi nga fi indi yëpp maanaam yi mu fi indi yëpp aaya 22 77 22 78 aaya 5 aaya 6 aaya surat 5 verset 6 surat 2 verset 144 surat 87 verset 15 yi mu fi lim yëpp amul benn bu ci wax nu ñuy jullee amu ci te bala mooy noo xam ne amu ci mu toog ñu jël aaya par aaya firi ko nit ñi dégg ndax danañ ci dégg julli leen wala ndax rukkoo leen mooy julli leen yàlla dana jël ab parti ci dara tudde ko noonu te dañ buñ waxee ñu ne yàlla xam na guddi bu xamul woon guddi et cetera bu yàlla xamul woon julli nu mu tudd doo wax ni boo julli waaye danaa rukkoo sujjóot rukkoo am sujjóot am mu tudde julli rukkoo wala mu tudde ko sujjóot loolu mooy jan wax fa sabbi sàbbaalal nga tudde ko julli yàlla kañ lay commencé di waxee noonu yàlla kay wax julli leen danaa julli leen bu naa julli leen ñaari rakka danaa julli leen ñaari rakka bu nee da ngeen di julli danaa da ngay def nii ni ko yonent bi waxee bi waa ji jullee mu ni ko julli woo da koo jóol ne ko da ngay jàpp xàbbar rukkoo sujjóot jàng et cetera na ko yonent bi waxee ci hadis baa ngi fii mais damay bàyyi xalil après mu continuer donc mbir mi fi mu nekk du ay lëntal du ay tappale du liir alxuraan di ko yàq ndax li muy liir ay yi muy liir yëpp dañoo bàyyi enregistré nañ ko mais amul benn aaya boo xam ne liir na ko mu nekk alxuraan ju yàlla wax lépp du ci dara du ci alxuraan ay yàq kese la kon foofu lay daanee la jox xalil mooy problème bi fi war a nekke mooy nit bu ne lii mi ngi ci alxuraan da ko war a génne nit ñi mi ngi nekk ci alxuraan ñun néewuñu jullee ngi ci alxuraan dañ ne yàlla digle na julli mais yonent bi moo nu jàngal li ñuy jullee ba mu ko jàngalee saxaaba yi yëpp di jullee noonu nuy jullee noonu nun li nekk dafa leer nañ ki ñëw ni mi ngi ci alxuraan laa yem moo ko war a génnee ci alxuraan wax aaya bi mais lim aaya alxuraan yoo xam ne boo fa demee aaya 22 77 ci laay daaneele xaaral ma indi 22 77 ngeen dégg li mu wax ndax loolu julli la wala du julli lëntali ak tapale lañ war a bàyyi ñu wax loo xam ne yàllaa ko wax xaj mooy 22 77 nan dem 77 ñi fi teew ñëpp déglu ndax yàlla foofu day wax ni ñuy jullee wala wax ñuy jullee wax ko français wax ko arab 77 mi ngi nii waaw nabi yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm rukkoo leen wasjudoo ngeen sujjóot wa'budu rabbakum ngeen jaamu seen borom waf'alul xayra ngeen defu yiw la'allakum tuflihun fii yàlla defee lim sujjóot leen rukkoo leen jaamu leen yàlla def leen aw yiw ñeenti mbir la fi lim ñeenti mbir yoo xam ne benn bokku ci sa morom vous qui croyez inclinez-vous mooy prier ak incliné wu ñoo góor gi kuy taxaw di rukon di sujjóot kooku lan lay def
ma ne kuy taxaw di rukkoo di sujjóot rukkoo sujjóot loolu kuy julli ci yonent bi ni mu ko waxee boo boolee rukkoo ak sujjóot dëgg yàlla nag ak sëlmal dëgg yàlla ak nag si lii moom loolu vraiment njàngaleem yonent bi lii moo tax yu man dem parce que lii moom waxtaanee lii moom ay caaxaan la. loolu du njàngaleem yonent bi loolu du njàngaleem yonent bi la rukkoo ak sujjóot ci biir julli yonent bee ko jàngale alxuraan jàngale wu alxuraan dafa lim yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm rukkoo leen bokku leen julli leen rukkoo leen kan moo ko wax yàlla moo wax loolu wala kan. yàlla moo ni rukkoo leen bu rukkoo leen moo julli leen léegi booy rukkoo yaa ngi julli wala julli woo. kan la ko alxuraan yàlla wax kan la yàlla waxee ni rukkoo ci julli la bokk fan la ko waxee góor gi déglu ma wax la benn mbir. fan la waxee ni rukkoo ci julli la bokk waaw xaaral waaw même ma ñëw da nga ma laaj même ma ñëw dama ne yàlla ci boppam yàlla bi muy jàngale jàpp baatu jàpp doo ko fekk ci alxuraan ni ñuy defee jàpp la yàlla di jàngale julli ni ñu koy defee la yàlla di jàngale ci alxuraan baatu maanaam ñaata rakka wala nangam doo ko fekk ci yàlla dalay wax lii nekk ci biir julli muy taxaw rukkoo sujjóot fan la waxee ni rukkoo dafa bokk ci julli waaw góor gi même ma ñëw fan la waxee ni loolu mooy julli fan la ko waaw même ma ñëw xam nga yàlla wax na waaye waaye sëñ bi dama may ma ñëw ngir yàlla waaye ma ne noppil bu fekkee dàggasante nga bëgg ma dem sama yoon waaye ma ne noppil ma wax noppil ma wax da nga ne baatu ñaar rakk duñ ko fekk ci ma ne góor gi laay waxal noppil ma wax ak góor gi li may wax ak moom da nga ragal li ngay wax baatu ñaar rakk duñ ko fekk ci alxuraan wala ko sëñ bi waxuma ak yow noppil ma wax ak góor gi li may wax waaw léegi tëjee sa micro ma wax léegi ñaar rakk da nga ne duñ ko fekk ci alxuraan wala tëjee sa micro waaw léegi tëjee sa micro ma wax li ma doon wax bokk wala boog voilà dama ne baatu jàpp ci boppam jàpp ñu ne nit damal jàpp baat boobu doo ko fekk ci alxuraan da ngay fekk yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu iza qumtum ila salaati faxsilu wujuhakum faxsilu mooy raxas sànq maa ngi dégg nga koy laaj faxsilu mooy raxas wamsahu mooy masa kon bopp dañ koy masa tànk dañ koy masa luy lu leer la yàlla jàngal ko mu leer nañ ñi léegi nag baatu jàpp doo ko fekk ci alxuraan baatu jàpp niñ koy defee ngay fekk ci biir alxuraan julli tamit ni ñu koy defee ngay wax maanaam déjà xool man déjà kii góor gi est-ce que mën naa daaneel maanaam déedéet li fi xew mënoo ko wéet waaw doo may ma bala ngay daaneel da ngay fi wax luñ fi wax moom dañ koy raxas dañ koy masa dane bu la neexee raxas bu la neexee dañ koy raxas ñaar yi la wax masa la yàlla wax tànk dañ koy masa bopp dañ koy masa loolu la yàlla ñaar yi la wax dama ne la ñaar yi la wax moom dañ koy raxas wala masa ko loolu la wax dañ da nga koy raxas wala nga masa ko man waxuma loolu man dama ne dañ koy masa lii la yàlla wax dañ koy masa laa wax par exemple te bu ñu bàyyoon xorom mu développé xëy de moom dina indi moom xaaral ma expliqué am na lu may ñii dañ dul déglu quoi loolu problème bi parce que peut-être que moom wax na moom ni mu ko jàngee ak ni mu koy pratiquer donc xorom bu ànd ak moom dinañ comprendre bu ànd ak moom dinañ comprendre moo tax ma bëggoon ñu may ko mu développé. bu ñu amul lenn lu ma ñàkk d'accord ci li nga xam ne Yuman wax na ko fi. voilà kon léegi yow dañ nga may nga wax. man nabi nag mais bu wutee ak Yuman tamit dañ koy wax. Yuman ne bu la neexee raxas sa tànk bu la neexee masaako. xaaral mais xool comme ñu ngi déglu ñun ñëpp. xam nga bu ngeen waxandoo man sëñ bi kenn naa wax kenn rek. léegi bàyyi jant may ma loolu. s'il vous plaît quoi. nabi da ngay def ndànk nag ñu lijjanti lii bu ñu fantoo. bàyyi ma terminer li ma doon wax bàyyi ma terminer li ma doon wax. Ibro Bisa léegi dama ne boo waajur exposé nee na bu la neexee raxas bu la neexee. bàyyi ma terminer li ma doon wax. yàlla waxul bu la neexee raxas bu la neexee masa yàlla waxul loolu yàlla masa la wax. wamsahu bi ruxusikum wamsahu bi ruxusikum wa arjulakum ilal kaxbayni yàlla ñaari masa la wax ak ñaari raxas. faxsilu wujuhakum raxas benn premier raxas baa ngi noonu wa aydiyakum ilal marafiqi deuxième raxas baa ngi noonu yàlla nag changé ko wamsahu bi ruxusikum wamsahu mooy masa ni ngeen masa ci seen bopp te ngeen masa ci seen tànk wa arjulakum ilal kaxbayni lii la yàlla jàngale amul benn lëtt képp ku deful lii nag nga jóge fan nga ne da ngay dem julli ji woo da ngay entraîné ci képp ku jàppawul normal comme ni ko yàlla waxee boo demee di julli ji woo donc man dama jàpp ne amul benn sunnit bu mës a julli da ngeen di entraînement ji yàlla li mu jàngale ci jàpp képp ku ko respecté wul boo demee di julli woo da ngay entraîné ci donc nit nag dooy dem di entraîner pendant toute ta vie ba pare ñëw ne da ngay wax si julli ba pare yow d'accord nga ne am na ñoo xam ne tegg nañ leen julleeg woor te waxoo ci ñoom nga ñëw di laaj nit ñi nu ñuy julleeg nu ñuy woore il faut qu'on arrête salaamaaleykum wa rahmatullah
léegi nabi yaakaar naa yéen a may dégg de bu dee dafa dagg rek bàyyi ma dugg waaye may ma dugg yéefar pire nga. léegi lii daa am lu muy teg profité mais képp kuy julli bro yooyu yéefar pire nga yéefar saxal nga bàyyi leen tappale. léegi bàyyi maa la ñaan lii fii dafa am occasion bu neex bu ma fi bëgg a dugal léegi bu ngeen xoolee manque argument day tax ngay attaqué ñoo xam ne nii dañ leen a wàcceel julli comme ni mu ko waxee xoola loolu débat nañ ko fii de te bañ koy débat man dugguma ci julli Mbàkke Saaxo ni muy jullee dugguma ci ñaari rakkaay damaa taxaw am jom moom mii laa ko doon waxtaanal muy weddi naan ma loolu ay fen la di ko waxee wax ju ñaaw moom muñ boole lu ma neex ak lu ma naqari xoola yam ci thème bi bañ débattre ko ba mu jeex bu dee déggu leen ma dimbalee leen ma waaye sama connexion bi day daw ma changé place dégg nga yaa ngi dégg. non baax na. très bien Nabi léegi nag Nabi waroon na laa respecté yow. thème bii ñu fi teg mu yem ci comprendre tuma quoi vraiment parce que maa ngi leen dalal maanaam coraniste dañ koy defal teraanga vraiment te ay jaam lañ man maa jël sama responsabilité wax ko nag bu la méttee tamit wax naa ko da nga leen a defal teraanga ñun Sofianke chaque jour ñooy njëkk ci live bi ñoo ciy mujj parce que ñun dañoo yore argument fas yéenee taxaw ñun jàmmaarloog ñëpp ku ñëw ñu jox la say comprimé lu tax loolu lan moo tax Sofiane bàyyi jant bu dëgg mos a toog ba yàgg mu daw wala is na labraar wala man ma yolleeku xanaa ñun suñ connexion yi dafa bokkut wala suñ kii da ngeen a bëgg a leeral gars yi bàyyi sunni comme que dañuy entraînement. mais am leen jom ak. nabi man ku ma xam ne sa panel bii dama fee yàgg a ñëw di yéeg di toog ñuy wax may toog mais dama nekk ci job. xam nga léegi dama nekk ci job waaye li nga wax du. waaw wax naa ko loolu wax naa ko bu yàgg depuis sax. kon loo fi dikkee di wax di daw. léegi non dama yéeg pour participer vite fait rek li yu maan wax ak li góor gi wax c'est ça mais yéeguma pour débat kenn de wax dëgg fa yàlla. da ngaa yéeg wala. ba leen ay nit daa taw ak nit daan naan man yàlla nee na dem sama yoon léegi am problème yàlla lay waxtaanal man lu sama yoon léegi. salaamaaleykum jërëjëf Nabi ci kanam yàlla nee na dem sama yoon yàlla nee na de borom ñaari rakk yi nee na nga wax léegi gis nga lii la yéen coranis yi yéen a ngi ci suuf maanaam amu leen benn argument moo tax ngeen nekk ci suuf di commentaire naar non yow dafa ndànk dama laa gis ngay dagg kaay fi yow ma xool loolu sax Nabi kii suñ bokkum si nit la kii ñeent rakk lay julli bàyyi jàmm non dama ko gis muy dagg yarawoo ci suuf ma ko kii ñëw na ba Tuubaa ñu jiite ko julli kii suñ bokkum si nit la bàyyi jàmm pël bi daal sonal la quoi yéen waxoo leen fi dara gars yi saaf nañ leen de iman si tegal na leen du leer nekk bi war a indi waaw dama koy indi man kay loolu du problème ñun kay ñun ñun ñi ñuy julli chaque jour nekk ci jàkk yi di ko def ñoom ñi ñoo ko gën a xam sax loolu kay amul problème léegi dama ne loolu say dalil bu dee xam nga fii ñoom fii ko yonent bi jàngalee loolu lañ la laaj dinaa ko indi nag da ngay bàyyi bañ rajaxee waaw loolu dinaa ko indi da ngay bàyyi bañ rajaxee liñ fi dootoon na wax boo ñi nekk de duñu ay ñi julli wuñ dañuy entraînement comme ni ñu ko kay bëggoon a jiiñee ndax julli goo xam ne doo xam fu mu tàmbalee doo xam fu mu yam doo xam digg bi doo xam éléments yi ci biir fi mu ne nii ba tey maa ngi ne xojju taman bu ma expliqué ni ñu jullee da ngay xam ne fii lay tàmbalee fii lay daaneele ndax dèjà boo gisee yaa ayyuhal lazina aamanu urka'u wasjudu wa'budu rabbakum nga ne loolu mooy même loolu bu la dang loon ne booy julli xam nga yàlla li muy wax day leer bu ngeen di def nangam def leen nangam tey loolu moom yéen bàyyi ngeen ko moom comme bu iza qumtum ila salaat boobu rek ngeen fi indi faghsilu wujuhakum bu ngeen taxawee di jëm ci julli raxas seen kanam xam nga moom ci julli la de boo koy def waaye yaa ayyuhal lazina aamanu urka'u wasjudu ngeen di julli waaye léegi yaa Maryam uqnuti wasjudi defe naa waaw wasjudi warka'i ma'a raaki'iina defe naa noonu la ko waxee daadiru ko léegi ban moo jiitu yaa Maryam uqnuti wasjudi warka'i ma'a raaki'iina noonu la di yaa Maryama yow Maryama la defoo fii du noonu dagg di ma perturber ba waay dégguma la wa mais li nga jàng du noonu laa wax waaw da nga may corriger ma jàll rek mais fii li yàlla wax dana Mariama sujjootal doogaru koo moom léegi loolu nan la ñuy lijjantee loolu
nga naan la wax su jootal doog a ruku. yéen a ngi may dégg wasjud li rabbika waaw damaa tëb di rab nga ne su jootal daa di rukkoo maanaam xam nga fee rek ngeen indi war kaxon daa di indi wasjudu waaw xoolal nag sëñ bi da ngay yaa ngi may dagg te li may wax bu boobaa day kii léegi déglu leen bu baax ni dégg nga yaa Mariam uxnutii li rabbiki loolu laa tëb wasjudi nga sujjóot warka'i daa di rukkoo maa raaki'iina loolu laa bëgg indi man sujjóot leen daa di rukkoo ànd ak waay rukkoo yi te yéen da ngeen ne booy kii te xam nga keroog indi nañ fi di leeral diggante wa ak summa lan mooy différence bi dèjà lii rek buñ xoolee aaya bii nekk ci Ali Imran defe naa yaa Mariam uxnutii li rabbiki waaw loolu laa fàtte woon wasjudi sujjóotal warka'i rukkooxal maa raaki'iina ànd ak waay rukkoo yi léegi dama leen di laaj Mariama day sujjóot ba pare doogu rukkoo wala day rukkoo ba pare doogu sujjóot ak fii ndax ci julli la koy defee xam ngeen ne rukkoo ak sujjóot ak julli bu ci nekk am na lu muy signifié ci arab loo xam ne ni bokkut ak pratique bi nag buñ demee ba koy def luxatan ak istilaahan moo tax ñuy def différence bi almisan dina xam li may wax maanaam baat bi buñ ko waxee rek linguistiquement ak buñ ko waxee dans la pratique est-ce que c'est la même chose du benn de ndax wa salli alayhim yéen yàlla wax na ko yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga loolu inna salaataka sakanun lahum léegi foofa lan la julli kon day tekki ñaan rukkoo di tekki prosterné sujjóot tamit noonu sujjóot day tekki jaamu sax la ta'budu wala la tasjudu li samsi wala lil xamari wasjudu lillahi lazi xalaqahunna mooy la ta'budu li samsi wala la ta'budu samsa beneen bi usjudu li aadama yàlla moo ñu ko digal ba tey da ngeen ñoo war a wax ci julli gi dégg nga wa rafa'a abawayhi ala al-arshi wa qarru lahu sujjadan est ce que foofu dañ doon julli baatu sujjóot bu dikkee rek julli lay wax fan la yàlla waxee bu ngeen julli sujjóot leen loolu lañ leen wax ñu defal ko wala ñeneen defal ko ñeneen lan moo tax loolu du ngeen ko indi maanaam mu leer ngeen ne sujjóot gii kat ci julli la ko yàlla wax bokkut ak sujjóot gi mu waxoon defal leen ko maam Adama wala sujjóot goo xam ne ni dañ koy defal nit wala comme ni Yuusufa ni ko baayam ak yaayam defaloon wa rafa'a abawayhi ala al-arsh fa qarru lahu sujjadan ñu rot sujjóotal ko est-ce que dañ doon julli booba kon sujjóot day tekki toroxlu dañ ko doon toroxlul lii lañ leen wax baat yi dafa am lu muy tekki te alxuraan sax buñ ci yemee bañ a dem ci dictionnaire dafa am lu muy tekki mais acte bii ndax yàlla dana leen def leen ko ci julli indi leen ñu loolu li ñu leen wax leer na nañ loolu benn la ci yeneen ay yi ngeen fi indi woon nag sëñ bi xoromugum xorom maanaam amul lenn ay yàlla day wax fii jaamu leen yàlla te ngeen góorgóorlu di jihaad wa jaahidu fi llaahi haqqa jihaadihi ngeen ne nangam non man kay moom ba muy julli ka rakka laa bëgg tuuti débat moom ci mbir yi léegi damaa bëgg su ngeen xam nga julli processus la processus mooy su ma defee lii après lii laa ciy teg wax ngeen war kaon wasjudu yàlla waxaa ne feneen wasjudi sujjootal yow ma daa di rukkoo léegi indi leen ma ban moo ciy jiitu ndax ñaar yëpp yàlla indi na ko bii da koo digal suñu maam Mariama bii mu digal ñu ko kon maa ngi leen di xaar ci boobu rek pour ñu régler ko maanaam julli processus la wa ak kii ak summa keroog leer na arab bu waxee wa rek leeralu ne bii moo ci war a tege bu ne summa nag bii moo ci war a tege kon maa ngi daal ko bàyyi kii sama connexion bi day daw ak a ñëwaat rek xaar ma génn ci biti ba xam. yow ñu lay dégg bu baax dem sànq yaa ngi wax sa connexion bi muy daw te li ngay wax ñu koy dégg ñu lay dégg Serigne. kon baax na man mi ci boppam. bon mais yow boo waxee pare day dagg tuuti doog a ñëwaat. ok mais ñu ngi la doon déggee daal en tout cas. waaw léegi wax naa ba pare ñëwal ci li ma wax léegi yow xam naa ne ñeneen ñi moom. te yow sax waroo cee ñëw de ndax yow li may jullee ngay jullee c'est que yow da ngaa ñëw pour ruube si te man fii dañuy waxtaan. déedéet kan mooy foo yow yu ba bàyyi caaxaan yow dèjà da nga fay waxul dara
yow sa julli lañ la wax nga indi ko woo ko. dañoo nekk gum ci kii loo may laajee gële te pare guñ ci kii. waaw mais du noonu yow da nga ñëw rek di wax li ngay wax nii du dara. yaa Mariam moom lii li fi waxoon loolu laay weddi kay da nga naa ma li nga weddi baaxut waaye yow indi woo su julli loolu mooy waxoo fi dara te li ngay weddi sax weddi woo ko si argument yu dëgër. yàlla dafa wax yaa Mariam muqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raakiin nga ne sujud ak rukkoo buy jiit ñun xam nañ ne waaw kii wul loolu mais bu yàlla iqnut loolu si boppam julli la yàlla moo ko wax xaafizu ala salawaati wa salaati al wusta wa quumu lillahi qaanitin yàlla koy firiwaat feneen aman huwa qaanitun ana al-layli saajidan wa qaa'iman ndax kooku nga xam ne dafay taxaw ci diggi guddi gi di rukkoo di sujjóot mooy qaanit aman huwa qaanitun ana al-layli saajidan wa qaa'iman Maryam bi mu wax ne warka'i wasjudi warka'i ma'a raaki'iin delluwaat ne ko wa kaanat min al-qaanitiin bokk na si ñu julli loolu wax ju leer la léegi nag julli moom yàlla daf ko tartiib ci yeneen aaya mooy wa tahhir bayti li taa'ifiina wal qaa'imiina war rukaa'i sujuud ñi taxaw di rukkoo di sujuud loolu mooy julli léegi nag loolu la ñi di def te loolu gis nañ confirmation bi si alxuraan c'est fini. am na loo tëb li taa'ifiina gi nag loolu laa wax li taa'ifiina wal qaa'imiina war rukaa'i sujuud nga damaa tëb. waaw dañuy rukkoo di sujuud tawaaf bi nag bokk waaw dañuy tawaaf dañuy wax tahhiir bayti li taa'ifiin ñeel ñi nga xam ne dañuy tawaaf wal qaa'imiin ak ñi taxaw rukaa sujud ak ñi taxaw di rukkoo di sujud. waaw ñeent la dañuy tawaaf taxaw si rukkoo sujud tax nga tëb tawaaf kon julli bu dee loolu julli lay tekki tawaaf bi daa bokk. yow est-ce que tawaaf ak rukkoo sujud dafay benn. waaw lépp kay xam naa ne du benn moo tax ma ne laa la wax lu tax maanaam ay éléments successifs yu ñu limandoo nga seppi bee génn ko ci julli ji jël ñett ñi boole ko ci. waaw bele tawaaf la da ngay wër Kaaba bele nag da ngay taxaw di ko def benn place bokkul sàng yaa ngi doon wax fii ay salli li rabbika wanhar yow yéen da ngeen di bëgg a jaxase ay mbir yoo xam ne lu simple la. waaw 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 julli waa yow lu wax nga ne du julli julli mooy sujjoot rukkoo ak sujjoot defal naa ak sàbbal ñëpp julli la yàlla koy wax déedéet yàlla dafay non yàlla dafay jël juzu si julli saa baay micro bi dama koy tëj ko ubbiwaat ko ñi ci suuf duñ dégg voilà baax na. waaw yéen a may dégg mais almisaan léegi xoolal pour affaire yi gën a conséquent yow léegi noonu dégguma la de dina koy dégg. waaw man yaa may dégg man laa. maa ngi dégg léegi waaw. ma ne ndax Qur'an si lii ñu fi exposé yow noonu ngay jullee noonu ñu ko waxee maanaam da ngay noonu ñuy def noonu ngay def da ngay taxaw daal di sikkar daal di wax daal di kàbbar daal di wax a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim daal di jàng alxuraan daal di rukkoo daal di sujjóot wax alhamdulilah daal di dem sa yoon wax alhamdulilah rek daal di pare. ñoom ñoo doon noonu la ñuy def. la fi waa ji wax léegi ñu maan. lan mooy rukkoo ne alhamdulilah daal di dem. boo sujjootee nee na da ngay wax alhamdulilah waxul alhamdulilahi rabbil alamin boobu foofu la daal. non man ni may jullee xam nga ko mooy ni ñëpp di jullee
nan ñi ñëpp di jullee xamoo ko maanaam comme man ni may jullee noonu ngay jullee comme ni nga jullee saf biral beeg yàlla bi loolu laa ci ak taaya bi ngeen di def léegi yow ñoo loolu ngay jullee dafa wuuteeg ñii kan moo ne ci dalil bu leer maanaam li ngay défendre ni pour lan naam bu dafa am sama sëriñ bi ñëw moom laa ma ne ndax yow yaa ngi défendre neneen ñi keneen di jullee léegi laajal sa morom si Quran ndax noonu la ñuy jullee sama baay ko yéen laa laaj seen julli yéen naa la danga ma noq de yoreel nga ma yàlla dara doo la wax dara xam nañ yow naa ma jàpp rek nag salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. ajana comme ñëw nga man xaaral ma yeewee ko dem sangu jéeg yooyu. tonton Serigne Ndao maa ngi siyaar bàjjant maa ngi siyaar bu wér. loolu siyaar almazal tonton Ousmane sa gis na bàjjant. voilà après ngeen dalal Alpha ak aw authentique. incha allah. soxna Awa ñëwal waaw. Nabi Eva laa tudd merci. maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp. kon Awa baaxul. noo tudd ma Awa dëggantaan. Awa mooy Eva de wala. waaye man de wax dëgg neex yàlla Eva la ma sama waajur tuddee. kon Eva. maa ngi leen di nuyu di leen ziar macha allah. débat bi am na solo na bi ñu ngi gis ni nga koy gérer wax dëgg neex yàlla nga dalal ñëpp dalal bu tolloo. dama ne xaar ma participer ci tuuti parce que damaa nekkoon ci suuf di déglu di xaar lu baree bari mais damaa xaar pour rien dama am déception tuuti damaa xaw a feebar sama yaram neexul na ngeen baal ma ci peut-être su ma yéexee wax bi léegi saa baay mi macha allah déglu naa humain ba mu intervenir mais damaa xaw a am déception ci intervention parce que dañoo toog ci suuf ñun di déglu pour xam parce que nit ñi dégg wax dëgg neex yàlla dañ bëggatuñu topp diine aveuglement mooy gëmm rek di topp ñu bëgg ci lépp loo xamante ne ni ñu ngi ciy nekk ci seen diine ñu ciy am di ci am xam-xam comme ça même ñoom bu ñu amee ay njaboot ñu mën a seen doom yi bu ñu leen laajee ci seen diine ñu mën a tontu parce que dañu toll ci jamono boo xam ne nit ñi dañuy poser ay questions. nit ñi dañuy wut xam-xam nit ñi dañu bëgg a topp yàlla mais dañu bëgg a xam yàlla bu ñuy toppoo diine ji li ñuy jëf li tax ñu koy jëf ak buñ ci bëggee am dalil fan lañ koy wutijee mais sama papa bi dafa wax ba jeexal mais amuñu benn foo xam ne ni mën nañ fa dem xam nga yumaan ba mu doon wax mu ngi wax ne surat tel verset tel yàlla mi ma tiim waxuma ko pour waa live bi damay génn live bi dem cliquer ma xool li yumaan di wax donc saa baay bu jëlee tamit war a dajji wan ñu julli fi nga xamante ne ni moom li mu gëm fa la nekk daf ñu war a wax boo leen demee fii fekk ko fii di ngeen ko wax des fois bu ñuy débattre leen forcément ak ki ngeen jàkkaar lool mais ak ñi nekk ci suuf parce que dafa am ñoo xam ne dañoo toog te nit boo jëlee sa ay responsabilité bay wax ci diine wax dëgg neex yàlla jëlal sa temps même bu fekkee ne ni li ngay wax dafa nar a yéex jëlal sa temps nga teg ko benn par benn parce que da ngay xool engagement bi nga am sa digganteeg sa borom comme ça nit ñi li ñuy déglu mu mën leen a jëriñ dara c'est très important mais ñun des fois dañuy débattre pour dajji ki nga xamante ne nii moom moo nekk en face de toi des fois du dajji bi moo am importance boo teggee dara da nga fay teg dara te booy teg nga ne lii may teg boo demee téere sàngam bindu sàngam page sàngam mu nga fa ñi nga xamante ne soxal na leen ñooñu mën a dugg foofu daal di xool jële fa dara bu ñu amee ay doom war leen a yar daal ne sama doom lii nga xamante ne sa waajur mu ngi koy def fii laa ko fekk mais sànq saa baay ba mu ne julli kenn du ko wër si téere man dama xaw a jaaxle parce que boo ko wërul si téere kan nga koy wër si nit ñi déjà li ñëpp di def c'est pas parce que ñëpp dañuy def dara la majorité n'a pas toujours raison
nekkul li ñëpp di def ñëpp parce que ñu ngi koy def ñoo am dëgg même bu fekkee man sunnit laa loolu laay def des fois daf may intéressé non du ma summee dama wax exemple daf may intéressé ma xam lii may def lan moo tax ma koy def ak fan laa ko mën a fekk mais des fois dañuy jël débat bi juste pour peut-être ridiculiser ki ñu jàkkaar lool ñu fàtte ne ci diine la ñuy wax diine dafa sérieux waxu yàlla képp koo xamante ne da nga ciy balaadewu li ngay wax war nga am au moins foo ko wéer dafa important daal vraiment ñun génération bi léegi lépp ñëpp lii la ñuy def doyatuñu dañoo bëgg même bu ko ñëpp dee def li ñuy def fan lañ ko teg lan moo tax ñuy def lii ak lan la si yàlla wax loolu laa ne woon naa ko si participer wàccaat si suuf di dégluwaat nit ñi dañoo yor seeni bic léegi ak seeni feuille di xaar référence bind pour dem wëri xam même bu fekkee ñu ngi koy def ba pare bëggatuñ koo def à l'aveugle loolu laa si bëggoon participer maa leen di sant di leen gërëm. waaw léegi nabi dama sangu ji bàyyi sangu pour léegi booy kiiwaat après am na ko bind sóore ci suuf mu ngi doon def demande sànq boo ko mënee jël après bu fekkee ne place am na ak elage ki bind alhaji peut-être yaakaar naa ñoom bëgg nañ ci sànni kàddu mais balaa loolu sëñ Isnu tamit nee na war na jël kàddu sànq war na jël kàddu ak Alpha aussi tamit ak nu mu tudd xel xalaat war na jël kàddu quoi yàgg na foofu suñu mbokkum taal voilà nga ci leen kon maa ngi yeewee ku bàyyi leen ngeen doxal incha allah. ak sa nabi xale ko may yaa suñu Isnu koy njëkk a may ba joxe sa ñaari une minute rek après dama am lu d'accord demal yaa ngi may dégg man affaire bi day dagg de boo maa lay dégg waa demal léegi dama ne panel bi il faut ñu comprendre ne ñu sujet yëpp la ñuy waxtaane mais thème par thème la ñuy waxtaane tey julli coraniste lañ doon waxtaane wuñ julli sunni di débat naa fi di indi hadis yi wax naa fi léegi sama processus moo wax ne julli coraniste lañuy waxtaane tey yaa décidé daay bi lañuy waxtaane du dëgg non yow tamit éventure bay la ma egg ma kii tamit pourtant bi nga wax mënoon naa ubbi ne la nangam xam nga loolu bu wax loo xam ne amu fi tey dañuy waxtaane julli nga ne julli coraniste lañuy waxtaane dëgg ba xam yow li nga wax ni moom moo ko wax li nga wax ni bàyyi mais yéen xanaa yéen mën nañu may une minute bu pare xam nga yi ngeen di def mën naa ko def def leen maa sa dégg waaw dëgg bu ngeen bëggee tamit ma yéegal bi def mu tàng léegi boobu léegi mu ngeen ma ngi seet leen yoon sama micro ba léegi ma yéegee yow ñu ne la indi say te li nga ne julli coraniste lañuy waxtaane non kii misa may ko mu pare kii wax Khalil may ma tuuti man maa fi njëkk kii xamal fekk Alpha mi dafay defoon débat fële am aaya yu joxe bi ma ñëwee ma ne nabi ne ma julli daal laa bëggoon ñu leeral ko ma ni ko aaya yi ñuy sukkandikoo yëpp man segg naa leen mais benn bu ciy wax julli amu ci kon li Khalil wax mooy dëgg julli gi ñu soppi googu lañ doon waxtaane moo doon thème bi nabi bi ñu demee ba mu tàmbali ba ma commencé critiquer la ma nabi ni léegi li mu bëggoon proposition bi nabi def moo tax mu changé ko dani dafa bëggoon kenn ku ne wax ni ngay julee xam nga loolu duutu am chance sax kii day wax kee wax ñu tegal ñu ñaari yoon mais bi ko nabi waxee laa ko ne allons-y bi mu waxee ba pare man comme ni may jullee moom la julli ñëpp di jullee lan lay doyee référence bu fekkoon ne dañuy waxtaane julli ñun dañoo jullee noo xam ni du noonu ay julli du julli gu bees la ñu indi ko thème bi mooy lii Xalilu Rahmaan waxoon ñii jullee ñu julli ñu dul jullee seen julli googu fan la nekk ci alxuraan loolu moo doon thème bi li Xalil wax dafa leer naññ de. très bien léegi nabi bi moo ni bi waa ji waxee ay aaya mu commencé bi mu waxee ay aaya ma commencé ci aaya ba njëkk wax ni waxul ci julli aaya ba ca topp waxul ci julli ak kii doon ni nabi ni dafa bëggoon kenn ku ne exposé sa julli loolu beneen proposition moo départ mooy jullit waxaa bi jullit ñi weddi sunna lañ doon waxtaane li Xalil wax mooy dëgg. très bien léegi xam nga man maa ngi ci kii fii te amul moo fi jaral di wax lu dëgg mën naa juum nag mais maanaam même bu ma waxoon loolu sax liñ ci jot a débat ba léegi ba jàpp moom day nekk di jaay ay fël-fël ak léegi ba fàtte tuñ ma léegi liñ fi jot a débat boobu ba léegi waxuñ woon ne ñun dañuy exposé bu maanaam
suñ ni ñuy jullee loolu yàgg nañ ko fay def man mii def naa ko fi keroog waa ji Alpha mii man ak moom ñoo waroon a débattre mu wax ba pare daal di wallaxu yéen seen problème mooy du ngeen dut eggale xorom yéeg na fi léegi wallaxu na léegi da ngeen di bàyyi di bës bouton wallaxu bi pour débat yi di àgg ngeen xam ndax ñun dañu ni ñuy jullee dañ koy wax wala duñ ko wax. léegi ndaw si fi doon wax léegi ne dafa am déception man déception bi moo doon am ci ñoom lañ ko waroon am parce que moom comme que déglu na waa ji exposé na ñëwaat jaaraat textuellement fi waa ji jaaroon daan ne kon léegi xam naa ni ñuy jullee d'après li ma doon noté xamu ko je te défie yow soxna si fi yéegoon léegi munoo wax ne su may julli nii laay def su ma paree teg ci lii su ma paree teg ci lii parce que li yumaan teg kii la loolu la ñuy dajji kay parce que loolu du julli parce que jàngaliwut julli loolu la ñuy dajji ba ñëpp xam ne ñii julli wuñ yàlla nii almisaan di def nga xam ne buy julli ñun ni ñuy jullee noonu lay jullee nee na différence bi mooy diggante yelu ak biral mooy wax ci kaw ak wax ci suuf moom intermédiaire la yow intermédiaire rek laa xamul mooy lan moom maanaam volume bi fan lay toll nekk intermédiaire man loolu laa xamul parce que am ñoo xam ne dañuy wax ci suuf comme sama mbokki sëriñ yi ñoom bu ñuy wax ci kaw moom dañ naan waaye sëñ bi na ngeen def loolu mooy seen wax ci kaw léegi intermédiaire boobu laa bëgg a xam loolu leer na lii dañ doon wax buñ paree ñun ñu jël spécial boo xam ne après benn Coran lii ngeen di def fan la ne ci hadis ñu wax leen ko lii ngeen di def fan la ne ci hadis ñu wax leen ko moi je prends la responsabilité def loolu man Ibra Fati kon ban déception la am bala ngaa am déception que ñun dañuy exposé gi li ñu wax gisoo ci julli yii ay waxi manipulation la loo xam ne nii du waxi tus loolu benn la ci liñ doon wax liñ fi jot a exposé man maa ngi leen di défier waat amul kenn ku ne fu yàlla waxee ne lii def leen ko ci biir julli sujjóot leen sujjóot jaamu yàlla lay tekki ak rokon ak toroxlu lay tekki indil naa leen ay aaya yàlla ne ñu defal ko nit usjudu li aadama da ngeen ko jàngut xanaa loolu mooy jullil leen aadama kon nga ne sujjóot ci julli lañ koy def kon yàlla daa wax ñu jaamu keneen ngeen kon ay bokkaale kan ngeen wa rafa'a abawayhi alal arshi fa qarru lahu sujjadan ab yónnent yeneen baay ay mbokkam yi nga xam ne ay yónnent lañ di ko sujjootal kon ñoom yónnent yi dañuy bokkaale ngeen bëgg a wax nit ñi sujjoot buñ ko dégg rek julli la ñuy wax dañ leen a waroon a wax ne lii yàlla nee na sujjoot gii mu wax nañ ko def ci biir julli loolu wallaahi amu leen ko yaa Maryam uxnutii li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raaki'iina yow ngeen ne buñ la nangaloon ne xunóot julli lay tekki mais yàlla kon fii da ne booy julli kon da ngay sujjoot doog a rukkoo kon koy fii moo gën a neex da ngay sujjoot doog a rukkoo kon lan moo tax yéen ngeen di sujjoot da ngeen di rukkoo doog a sujjoot kon da ngeen a mélanger affaire yi te si sax doog a amu fi moom yow almisaan comprendre na li ma doon wax bu ko yàlla waxee y a pas de succession faites ça et ça bokkut faites ça ensuite arabe daa am ni ñuy waxee ensuite loolu ñëwut ci aaya bi kon yéen processus ñëmewu leen a wax comme man yónnent bi buy jàngale danaan soo defee lii ensuite defal nangam man su ma lay indil hadis bi ensuite laa lay indil yéen mun leen ma indil def faites ça ensuite ça loolu ñun ñoo ko am parce que li julli di jàngalee sunna moo ko jàngalee moom la almisaan mii di def loolu moom lañ doon débattre ni ñuy jullee wallaahi wal kitaabi nekkul ci alquran. nan nga gore nan may ñeneen ñu wax nag boobu ba léegi ñu ngi fi mënuñoo am benn yoon occasion. da ngay déglu ma wax ba pare ndaw si bi muy wax dagguma ko. yow waa déet waa kii du ne. loolu moo tax mënoo ñëw ci public nga respecté public bi kii mi ngi wax mais ko bu pare ñu jox suñu gis nu après dina si yow ah. àjjana am na parloo ngay def. waaw maa tey. suñ dégg nga maire kii mu pare man tëjuma sa micro de pour muy leer man damay raxas ndax mais maire kii mu pare après keneen jël c'est souvent à chaque fois ñu ne ah. non man la ko muñ xam yow saa su ñëwee rek soo jëlee dagg naa la alpha noppil alpha toogeel nii alpha toogeel nii ci mag loolu loolu ngir yàlla waaw maa tey saa yi soñ bi ko neel boo paree ñeneen jël wax ji bëttee ceew nga jël wàcce wu ma la sax nag ki ko wàcce merci beaucoup. wàcce après gis nga du li ngay saafara mënut a saafara rek may. non continuer xaw ma kan moo ko wàcce mais merci beaucoup. liggéey léegi da wax déception yi bëggoon naa koo dakk lool waaye fi mu ne nii damaa ànd ak retenue man la tax retenue bi ma am ñoo may poussé nag ma génne pig yi commencé leen a jam fii ñu ne ma da ngaa nangam ak nangam nekk leen ay nit léegi ñun fii débat thème par thème la ñuy jël bu ngeen paree man pare naa man je prends la responsabilité ni ñuy jullee lépp ci sunna ma génn ko ci téere yàlla bi ma génn ko ci hadis yi ndax hadis yi ñoo ma ko jàngal yéen je vous défie ni ñuy jullee processus bi laa damay def lii
lii laa ci war a teg lii laa ci war a teg lii laa ci war a teg du début jusqu'à la fin vous ne l'avez pas waaye àdduna tamit nag loolu ab défi la bu ma fi teg lii laa bëggoon a daaneelee léegi après Alpha mën nga koo yéegalaat kon li ndaw si wax ne daa am déception kon déception ci liñ fi exposé la waroon a am parce que liñ fi exposé lañ doon indi suñuy commentaire ñun suñu bos indeeguñ ko munoo am déception ci liñ indeeguñ nag yooyu waxi manipulation la rek jërëjëf borom Tuubaa bismillah